الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأصفياء الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء بقي جناب سنت سن بروم سبحانه وتعالى جل يونتم بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نونغي بال حق ñep tay balu حق ñep yalla nañu yalla boole jéggal tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci lu jamono soxla muy fàggulu lew bokk yi l'islam fa nit di yóbbu ñoru ko fa mu koy jële moo ko ñor fa nit di yóbbu ak lu mu fa mën a yóbbu ñorut l'islam waaye fa mu koy jële moo ko ñor fa mu koy jële ca lay xool ba xam lu muy nangu la waaw wala déet su fekkee jële na ko fa mu ko war a jële su boobaa yam cay xoolaat mooy gàkk ya koy gàkkal ndax ànd na ak njistal ndax ànd na ak aaw mooy bëgg ku la nawal sa jëf wala yow sa bopp ngay naw sa jëf yàlla ñu ci yàlla musal suñu borom subhanahu wa taala mi ñu fi indi ngir nu jaamu ko moo nu joxañ sallallahu alayhi wa sallama ci lu ñuy dugg rek ñu xam fañ cay tàmbale ak fañ cay yem suñu borom moo nu wax ci alquran jaarale ko ci lamiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla mii yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind suuf si tasaara ci wala yaatal ci lim ci yaatal ngir yéen kenn ku nekk bu xëyee na dem wuuti dajeeg dogalu yàlla mu jox ko lam koy jox su fekkee lu mu war a wut la huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur suñu borom mi ngi dendale wuuti faggu lu lew dendale ne ko ci alquran ak jihad fi sabilillah kon wuuti faggu lu lew lu am solo la ci ab julit lu am maanaa la ku jihad dañ daan wax rawit mën na cee jihad bañ di dajale rek yor ab radu mel ni ku ay gëtam neexut lu ne mu rocc ko andi ko waaye nay xool fa muy teg loxoom ak la muy tànn bu ñu demee ci alxuraan dañ ci fekk wa axaruna yadribuna fi l ard yabtaxuna min fadlillah mooy ñi faggulu ñiy wuti di faggulu lew wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah ñii dañuy fare fii ñii di féete fee ndax kat li tax faggulu lew am solo lool jullit yi mas nañoo soxla soo xam ne mënuñu koo ñàkk mooy ku leen takkal ab xare te kenn yurub dara ca la Seydina Ousmane laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di soxla mu wax ko mu daldi koy def fa saasa moo tax sëñ bu mag bi ne yonent bi fanaan na guddig lëm di ko ñaanal yàlla waxoon na ba ne sax bis ni ki tey Ousmane dara toppatu ko moom la sëñ bi di ko kañ naan bu ëllëgee yàlla dana ko digal mu romb mbooloo mu bari moo xam ne sa war a yayoon na leen kon bokk fàggu lu lew di ko yóbbu fa nga koy yóbbu mooy li ñor lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li muy jël di ko def ci biiram tey ñaan yàlla mu rees ak jàmm mu jaamoo ko yàlla la ca gën mooy loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom lu lew daal la daal di joxe misaal ci yonent bu ñuy wax si Daawud alayhi salaam nee na moom daawul si ko jox muy jël waaye lu mas a jëfandikoo rek moo ko liggéey ci loxoom loola nag yëmut ci soññe gi yëmut ci wala kañ rek Seydina Daawud alayhi salaam waaye daf cay joxe misaal ne kenn ku ci nekk daa war di kaññe waaye wutu toog rek di nekk bokk yi faggulu lew dana jural nit yenti yëf bu njëkk ba mooy dana musal diineem dana am loom jàpp ba mën a sàmm diineem sàmm diine nag mooy sàmm ngor ka doon jébbalu ki sëñ bu mag bi ku nekk wax
moom ba muy wax daf ne jox naa la lépp ba mu des sama ngor. mu ne ko loo ci jublu mu ne ko moom laay sàmmee sama diggante ak yow saa bu ma naree dëpp sama ngor ne ma yaane woon nangam. dana ko sàmmal diineem ba kenn du ko mën a dogale ci da nga def lu lislaam di tere waaye dana sàmm ab deram ba kenn du ko joxoñ ci lee mu yor moomu ko wala fu mu ko jële laaj yu dul jeex. dana ko musalit ci du rusa jàkkaarloo ak nit ñi di leen xool waaye dana ko musalit fu ko nit ñi tegoon day dolli ko waaye du wàññi ko mukk. bokk yi ana ku diineem am gàkk-gàkk mooy koo xam ne saa bu lëf ne këtt na jonn rek mën naa wax loo xam ne dañ koy topp di ca topp diine jëpp te yoonu diine ji nekku ci waaye moom moo tax ñu koy toppee diine. waaye nus lu jarab bu ñoŋ di jariñ it mooy da ngay muccaale ñu bari ndax léeg-léeg ñuy joxoñ koo xam ne joxoñ ba du yem ci moom dong waaye day law ba kum nirool noo mel wala looy def rek ñu ne ca la bokk te man yàlla xam ne mën naa am bokku ca. moo tax kenn ci gaa yu jëkk yi nee na woon nit dana def bàkkaar boo xam ne mën na koo tuub yàlla jéggal ko waaye la gën a gaaw ci jóge ca bàkkaar ba te du ca delluwaat mooy mu wuti ba mu fexe ba am ci lu mu jàpp tam doon lu leew. su boobaa kenn dutu ko mën a jox alal ju daganut kenn du ko mën a def loolu daganut ba mu cay amee alal. faggulu lew nag jëfandikoo ko jaamoo ko yàlla suñu borom santoon na ko bu yàgg ñam daan yónni ci nit ñi daana leen wax ne yéen ñii fexe leen ba li ngeen di lekk lew moo tax saa boo ne yàlla rek mu ne yaa rab mu ne yaa abd dellu wax jullit ne leen dee leen fexe bay lekk lu lew te di ko sant yàlla mooy di ko jaamoo yàlla rek fekk lekk lu lew. Seydina Omar ibnul Xataab joxe na ci misaal mu leer mbokk yi ña àndoon ak yonent bi amuñu benn gàkk dañoo tàmbalee woon ci yonent bi yam ci moom kepp te lu ñu xamutuñ ngi laaj ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawud wax dem leen maa ngi ñëw waaye daan ay ci lañ ngi dem. Seydina Omar ibnul Xataab masis na koo yët coow loo xam ne na mu war a mel la mel. ba mu ca jëfandikoo mu ne ka ko andi woon foo ko jëlee mu naa wax dëgg yàlla nag du sama battu gàtt génn gëléem gu ne ci dëkk bi goo xam ne boroom da ko saraxe ne ku bëgg na rat gis naa mu ñëw ki fa ñuy wute ndox di junj mel ne daa bëgg ndox jamono ba ma koy rootal muy naan nag di ko wëgg ca laa ko ratte woyal ko yët la ci nu def ca mbooloo ma daa dem fee looju ba soow ma jax takk mu ne ko fi nga ko jëlee moomoo ko moo tax duma ko bàyyi muy rek sama yaram. am na soxna su baax soo xam ne jàkkaarloo na ak boroom këram wuute naag soxna yi nga xam ne dañuy tàllal rek ñu di ca teg seen yoon ci fu ko boroom jële ak mooy kan. dane boroom këram ca digg ëtt bañ doon ndéegoo diw gis naa ne fan yii reer yu baax nga fiy indi ak ndéegoo yu baax te ñun xam nañ sa liggéey ragalal yàlla ci nun bala ñoo layoo yow ëllëg ñun kat mën nañoo muñ ab xiif nañ ko daan muñe ba nga tàmbalee gu ta am dara waaye sa waraw ëllëg ma mënuñ ca muñ dara. moo tax gaa yu jëkk yi nga xam ne moom dañ daan xool di settantal ku ci mas na yaa rab rek mun a yaa abd soo déggee ci jamono ñaan ndax ñaan daa nangoo tuut léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na ko da nga gis waajoo xam ne ji day saalañ yem sol tilim lool te kat loolu dañ ciy nax aw nit suñu jamono defe nañ ne ku mel ne ku dëddu adduna rek lu mu wax yàlla def ko déedéet. nee na da nga gis góor goo waajoo xam ne day sëqal bopp ba mu saalañ mu fundooñ lool du sol lu set du dëkk fu set waaye nag day dëkke tal ay loxoom ndax dañ koy yaakaar ci ñaan mu naan yaa rab yàlla na teg
dégg na ko de waaye la ko teg mooy la muy lekk jagut, la muy sol jagut, la muy dunde dara jagu ca. kooku mënut a am connexion. mi ngi mel ne ku yor téléphone bu kese boo xam ne amut piis, day gis ñuy woote mu bëgg a woote na ñoom waaye amut piis, te bu amee piis te amul lu mu woote it du mën a woote. moo tax xasanul basri yi nee na taqwallahi ma nga fam nekkoon ca ñam nekkoon li feek du fa jóge, li feek demuñ sax ba bàyyi yu dagan yi, bàyyi yu dagan yi di ko moytoo yu xaraam yi. ku ne duutu lekk nangam te yàlla daganal ko ba nit ñi kenn duutu ku ko yët, mën naa mucc ci di ko yët loo xam ne lu mel ne la dagan la te fekk fañ ko jële jagut. Abu Darda nee na ragal yàlla nag léeg-léeg ñu fooge ko foo xam ne nekku fa. nee na ragal yàlla fa mu nekk mooy koo xam ne kii lu toll ne fépp suuf sax xeebu ko ci jëfandikoo ko wala mu di ko jël te xamul fa mu bàyyi ko ba sax àgg ci yàlla daganaloon daf koy tere boppam ndax moytoo ko yi nga xam ne daa xaraam. su ma jëlee misaal xar, bëy, gëléem yàlla tudd na ko ci alxuraan. ne mënees na koo jëfandikoo waaye am nañu dem ba tere ko seen bopp ndax mënees naa xëy indi leen ci lim boo xam ne bii ñu ko indi xamuñu fi ñu bàyyi ko, xamuñu fi ñu ko jëlee. su leen wóoree nag moom du ci jëfandikoo lenn dana mucc ci jëfandikoo ca boo xam ni bii fa mu jógee jagul. kon boog nii nit di raxasoo bala moo jëfandiku wala mu dem barab ba dikk bala moo jox kenn loxo mu raxasu comme niñ ko fi doon diglee ay at, loolu lislaam da leen ci jiitu bu yàgg. lislaam nee na balaa nit kiy génn bay jaxasoo ji sax bu yeewoo rek fa mu doon nelawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko bala moo dugal ay yoxoom ci gémmiñam na dem raxasu ba set wicc ndax nee na xamut fu loxo ba fanaan. kon lu ci nekk bu ca nit di dugal ay yoxo lum néew na seetlu kem kattanam ba xam ne bu ko ca jooyee doo ko ci gémmiñam bu reesee bu jaamoo yàlla nangu ko. yàlla nu yàlla dimbale ba xéeg na ci nuy fàggulu lew saa su nekk. ma fàttaliwaat ko lislaam amul soxla ci ki koy yët lu bari ñu di ko tudd mu ne gàññi. lam am soxla mooy kooka fu mu ko jëlee ak ba mu koy fàggu ci lan la ko fàggu. sëñ bu mag bi joxe na ci misaal mu gàtt nee na lépp loo xam ne bañ koy fàggu faat nañ ca waxtu buñ ko yët, suñ ko yëtee it bu fi bàyyi ko buñ ko boole ci lim moomu ko soxlawu ko. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.